nopp nit sa bopp mu bëgg la lool jox la bopp am ak yow jàmm mbëggeel sax am seen diggante muy xam-xamu séeréer nag bu doyo waar nga xam ne jamono juñ toll nii nit ñi jafe-jafe boobu la ñuy ëpp lu ñuy faral di am ndax loolu la ñuy faral di dégg mu nekk nag lu jafe muy wàllu nopp mu nekk lu jafe-jafe lool yomb na nag nit ñi di ko wax chaque jour nga di ko dégg ñu naan la nopp su ma la noobalee nii su ma la noobalee naa waaye mu nekk lu jafe ñun nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu asraar di liggéey ci wàllu xam-xam ci asraar ñaareel day faral di jafe lool nga nopp di jàpp ko boo xamul bunt yoo koy jaar wala yoon yoo koy jaar yombut xam-xam bii nag xam-xamu séeréer la tey ñu ñëw di ci waxtaan ak yéen muy wàllu kànnaar yi dañ koy liggéey ci ngeeraan ngay gis ni ngeeraan la garabu ngeeraan reen bi la ñuy gas ba jot ko jëndee ko faatiya jëndee ko turu ñaari nit ñi nga xam ne ñoo nga bëgg a booleel moo xam nit ki daf laa wan ginnaaw moo xam nit ki dafa waat ne dootul nekk teeg yow moo xam da nga bëgg a takk nit wala nga bëgg a seeg moom mu jafe moo xam da nga nekk ci biir néegu sëy moo xam sa jëkkër wala sa jabar toujours diggante bi ay jotee ci am jàppal bàyyil tey ngeen coow suba ngeen juboo yenn saa ngeen wanante ginnaaw wanante kanam wala ñu dëddale leneen gis nga lii képp kuñ ko liggéey laa diggante boobu amul kenn kuy taxaw ci kaw suuf di ko mën a dindi ndaxte dañ koy liggéey ci kànnaar bi dugal ko ci reen bi dañ koy xar am na xaatim bu ñu ci dugal boo xam ne dañ koy liggéey ci turu ñaari nit ñi suñ paree ñaw ko dugal ko ci reen boobu noonu suñ paree delloowaat ko ci suufu garab gi gasaat ba mu xóot delloowaat ko fa jël nag ñaari kànnaar yi boole ko tafalante ko ak reen bi jël xob yi nga xam ne mooy xobi ngeraan yi ak jat yi nga xam ne moom lay àndal def ko ci suñ paree suulaat ko gis nga lii képp koo xam ne liggéeyal nañ la ko laa leen wax képp kuñ ko liggéeyal képp kuñ ko defal ci farata ndax nag du ay caaxaan du ku nekk rek moo ñu oo nangam jël defal la ko képp kuñ koy defal day nekk farata te li nga ciy jublu mu nekk lu baax ndax lii bu ñu la ko liggéeyee amatul tànki dellu ginnaaw koo ko def ci kàttanu yàlla dee moo leen tàqali kon balaa nga koy def nag na nga ko seetaat te bàyyi leen di caaxaan lépp loo xam ne yaa ngi koy def rek te jublu ci lu baax loolu lu baax la yàlla tuyaaba la ci defal waaye di def lu bon di ko def nit mu topp la ba pare nga di ko toroxal loolu baaxut surtout sax ñi nga xam ne dañu nekk ci biir néegu sëy yi góor ñi ak jigéen ñi ñëpp ñuy oo di ñu tawat genre yu demee noonu noob nag jafe lool man noob yi ma xam yëpp mu bari bii gisuma bu ko ci gën a yéeme gisuma ko am na doole baax na te boo ko liggéeyee am na yeneen yoo xam ne sax day ànd ak moom ñu joxaale ko doomu aadama bi li nga bëgg ci nit kooku noonu du ma wax par la force ndaxte yàlla mooy dogal waaye ñun dañuy wakkilu ci yàlla ginnaaw yàlla bu ñu joxee xam-xam dañuy wàccee suñu bopp waaye xam neen doole ji nekk ci secret bi jafe-jafe boo mënti am muy jëm ci wàllu diggante laa diggante bi nu mënti jaxasoo nu mënti demee lii bu ñu la ko defalee yaa kooku noonu yéenay raw mburu ak soow jàmm rek mooy am seen diggante te kenn du leen mën a dëddalee kenn du leen mën a séparer bés bu ngeen di gën di xëy di gën a bëggante ndax ngeraan ñu ko xam nekk ci àll bi xam neen ko ren bi nag ñi nga xam ne xam neen xam-xamu ren dëgg xam li nga xam ne moo nekk ci reenu ngeraan ci wàllu boole ci wàllu tasxiir ci wàllu wooj lépp lu ñu ci liggéey ba defal la ko yow nit ki yow yaay toog woo ñu sant ñu gërëm ñu ndax man laa askuru naas laa askuru laa ku gërëmu nit doo gërëm yàlla waaye ñu leer nañu ne lii képp koo xam ne defal neen la ko ci farata nag nga wax ñu dëgg bu la intéressé woo ñu wala nga yónnee message ci numéro boobu noonu 76 605 63 19 ñu liggéeyal la ko nga jox ñu tur ñu liggéeyal la ko da nga toog sant gërëm ndax ñu lu ñu ci bëgg itam mooy tuyaaba waaye bëgguñ koo def na si fi caaxaan bëgguñ ko defal kenn mu koy fooye loolu bëgg naa bu leer bëgg naa ngeen def ko seen bopp képp kum ñor daal te mu nekk farata buñ la ko liggéeyalee yow da nga ñu oo remercier ñu incha allah kon ñu ngi yem fii asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu